salaam la famille j'espère que ngeen gis jàmm bu baax a baax fan sa xaalis yi tey rek ñoom laay waxal li may laaj mooy Ass Diagne li mu def ndax gis ngeen ne moo gën a nice wa illaa dafa waroon a taawi mariage bi guddal ko indi ki nga xam ne si ne moo di ki nga xam ne moo di Adja Mati Rose indi lu gën a garaaw yi indi lu gën a doy waar maanaam préparé ko ci mariage complet wala ni mu ko defee d'accord ngeen ci nii moo gën a neex te moo gën a doon surprise ku ci d'accord rek jox ma kër rouge yi képp ku gis ne nag waroon naa gën a metti waroon naa gën a dagg xool ki nga xam ne si ne moo di Khadija dafa waroon a taawi mariage bi jox ma kër balaay mais sama gars yi ki jàpp ngeen ne tey jii tamit mère Khadija doon na ko xam ne si ne des koy taawil mbir ndax mère Khadija dafa ñeme mystique ñeme ne gàllaaj ñeme ne ay pexe est ce que tey jii boo ki nga xam ne moo di Ass Diagne taawi woon mbir mi est ce que dana agsi fi mu agsi est ce que dina ko am comme ni nga ko bëggee mais tey surprise bi neex na tàng na dal na ci kaw Jeja dal ci kaw ki nga xam ne si moo di Anta mais nag problème bi dëgg-dëgg mooy ba réaction la Jeja nar am ci tàng bi parce que Jeja ba ñuy toon papaam am li nga xam ne moo di deuxième femme mais ni mu jotee surprise bi est ce que dina ko neex te Jeja moom bis bu déconné rek Ass Diagne mën naa xaw a jaaxle tuuti parce que Jeja rek moo doon ki nga xam ne si moo koy jëlal défense mooy taxaw di ko protéger saa su ne bu ko yaayam bëggee def loo xam ne si day métti mais mère Khadija moom tey bisam bii dootu ko fàtte mukk ndax bu leen fàtte Ass Diagne ñëwoon na ko at mi dootu ko fàtte ba mukk xëy na loolu tax ma defal ko surprise bu méttee nii parce que lii moom kenn mënu ko woon imaginer ñëpp jàppoon ne mariage bi dañ ko xaw a prolongé tuuti indi ay coow indi ay détails mais ñu xëy ni ko rës ci kanamu mère Khadija doon na lu garaaw mais buri li mu doon yóotu fan yëpp nag jot na ci muy information yu clair te wóor mbëggee ku ne xam ne nañ du xarit bu baax mais tey moom def na effort waxee si ne vraiment nice na parce que génnee na buri ci lëndëm gi mu nekkoon parce que buri ni mu bëggoon a nekk di xeex bi baaxul parce que dafa bëggoon a nekk toujours di xeex ak Njawar Diagne toujours jàpp ne paa bi mu wax dëgg te paa bi mënut a dugal doomam ci sëy doomam nekk def ay tojaange ba pare muy taxaw ci kanamu Njawar Diagne di wax dëgg gi mënut a nekk il faut que mu fenn ànd ak doomam te buri mënutoon a comprendre loolu mais tey nag grâce à mbëggee mi nga xam ne si ne du xarit bu baax xarit la boo xam ne si ne vraiment li muy wax ak li mu gëm bokkul tey defal na ko effort boo xam ne si ne jàppale na ko ci digganteem ak Njawar Diagne ba dina mën a taxawaat tey sëyam bi jàkkaarloo ak Soda Mariam ak ki nga xam ne si ne moo di Soxna Diagne ndax Soxna Diagne moom lépp ci moom la jaar gis ngeen buri rafet njort bi mu amoon ci moom ak doomam bi nga xam ne si ne moom lañ ko ñoom ñaar ñu àndoon doonoon benn complice ci ki nga xam ne si ne moo di Soxna Diagne lépp lu ñu xam wax ko ba gis ngeen ki nga xam ne si mooy doomi buri bi buri demee lépp lu muy jooytu ci kanam Soxna Diagne lay dem di jooytu Soxna Diagne dem di ko yàqaat di def ay pexe ba yaayam di ñëwaat jamono ji nag lépp leer na buri dina mën a taxawaat TCM Ass Diagne dina mën a dund bànneex ci biir këram au moins mu am ku koy toppatoo bu wàccee mu am kuy daw kattanu ko nan ko bébé wàcce nga parce que Ass vraiment daal wuutu na sonni nii mu sonnek série bi ndax ñàkk jabar ju baax moo ko xoteeg mais nag sama gars yi liy neex fii ci kanam diggante Soxna Anna ak Khadija non sama gars yi nar ngeen gis lu garaaw ndax Anna macha allah bànni serfoo la te mère Khadija moom ci kaw lay mbaw mais damay ragal Anna di ko def xobu suus lu su waay mbaw ci kaw rek mu dox ko ci suus bu ko defee ñoom ñaar faaw ñu dajee duutu yomb tey foofu laa yem la vidéo bi di leen jox dig daje ci beneen vidéo incha allah bu dee ko ba si seen maa ngi leen invité nga abonné takk like vidéo bu baax a baax bul fàtte jox ma sa avis ci sëy si bi noo ko gisee d'accord nga ni mu demee nii wala mënoon naa gën a métti kër balan yi d'accord ak Ass ñu ngi ko doxale mais mère Khadija non sama xol sedd na tey jaa ngi sama gars yi beneen incha allah